lu weesu na. Past is past. Past is past. Du masa ñëwaat. Is never come again. Is never come again. Li teew tey jii mooy cadeau bi gën bi ñu am ci suñu àdduna. The present is the best gift that we have in our life. The present, it's the best gift that we have in our life. Ndax yow xamoo lan mooy xew suba. Because you don't know what's gonna happen tomorrow. Because you don't know that what's gonna happen tomorrow. Yow xamoo ko, man xamuma ko. You don't know. I don't know. He doesn't know. You don't know. I don't know. He don't know. Kon concentré wul ci sa présent. So live sa présent. So live the present. Salaam gars yi bàyyi ne si jàmm baax man maa ngi si jàmm baax te maa leen koy ñaanal yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a dégg anglais moo xam ngeen nekk débutant intermédiaire ak niveau bu ngeen mën di yor bëgg a dégg anglais am nañ ay cours anglais pratique 100% en ligne bu ngeen ci bëggee ay détails wala ngeen participer si numéro WhatsApp bi mi ngi ci bio bi jaa ngeen jëf. gars yi tey lii moo nekkoon vidéo bi ñu indiloon leen Cristiano Ronaldo CR7 di leen wax fekkee vidéo bi neex na leen ngeen abonné aimé vidéo bi dugg ci commentaire bi joxe seen xalaat bu leen neexee tamit ngeen partagé ko gars yi à la prochaine ci beneen vidéo.